mais mel ni Cheikh Ahmed woote rek di jaay wax ju rek làmmiñ bu rëy xam nga su ma la takkee dama la bëgg xam nga naa la mu ne ma même ma tëj frigo bi ma ne ko frigo kii nag bëgguma ci laa ko may mu tëj frigo bi ndax kii rek laa gëjee woote waaye gis nga bi ma demee ba nànd non su ma leen a jox ma sa numéro dama la naan pardon baal ma sa numéro yi ban moo ci am Wave nga ne ma nii ma ne la tuy 500 000 baal ma jënd ci téléphone man bëgguma woote fu góor di wootee su subaa gi ma wala na la baal ma de démb bi ma lay jox 500 000 dama juumoon iPhone jarut loolu dégg naa 750 000 la yónnee naa la 250 000 ay yow bëri na di ma ne la merci duma la woowaat de jeudi laa lay woo na la weekend bi luy sa emploi de temps dama bëgg ñu génn toog waxtaan ay yow def ma dara ban heure bon dinaa la wax góor da ngay cher nag boo toogee tuuti message bul nangu appel bi bari buñ miinee sa waxta amoo njëriñ den lay yeb nga toog tuuti message ko na ko tu peux venir avec ton 2 copines sa ñaari xarit yi dañ leen di indi pour ñu mën a xam ne yow garmi nga bete nga su ko defee day oo Aïssa ak Fatou ak chocolat noir oo Aïssa Thiam dulkat beeg jama noir et yow dama benn gaañ bu bees kii yow suma paa bi boo xawee béjjaaw tuuti paa bi leen lay waaye foo nga nangu nga ne ko nente see Kimia samedi 19h parce que damay gaaw a delluwaat kër ga récupérer foog nga oote responsable jigéen boo koy doxaan indo ngay doon boo ko takkee nag moom boo doonee kabooy sa dina muñ ñoom dañoo gore mais doxaan mi na jaar yoon rek su ko defee xoolal bul nangu ñu njëkk laa ñëw yow njëkk leen a ñëw xam nga taxi la ñuy indi duñu am oto wala ñu laal yàngu nga daw ubbi bunt bi mel ni gentleman na ko mais lii lan la tamit wuy ma ñaanal ma bis ñëw ma jëndal la oto da koy xalaat loolu rëy rek yaa ma gën a xam incha allah saayira bu dee murit la nga ne ko ci barke Serigne Touba murit moom dafa neex a nax bu dee tijaan la nag am nga problème tijaan moom te mu nekk waa Kaolack wala waa Tivaouane foofu day compliqué murit moom c'est Ibrahima Fall sëñ Fallou sëñ Touba rek waaye tijaan tam nga ne ko ci barke baay mu ne la man tijaan laa waa Tivaouane laa da ngay luppe tijaan yi dañu compliqué tijaan yi moom dañu compliqué léegi su ko defee nga nuyu xarit yi ak cati baaraam ku ne nga nuyu ko cati baaraam ko ça va dóor ko sama ça va fas sa kanam ça va deuxième bi da ngay ñàngal sa kanam fixé ko pour intimider ko da nga koy intimider soo paree nga yootal xale bi xam nga xarit yi dañu foo quoi man duma accolade suma xaritu gel quoi bëgguma yoo xam nga woote responsable su ko defee day nekk à l'aise parce que gars yi dañu foo ku baax ñu nangu la mais foog nga rassurer gel bi que sa xarit yi duñ sarab ndayam ci man yow rek laay topp kii dee na nga jàpp loxo bi xaccal ko siège bi mu toog miinuñ yooyu sénégalais yi miin seen jigéen ñi miinuñ yooyu fekk ma kër gaag fu ñuy tase rek leen miin ak appartement ba góor yu joŋee amuñ Sénégal yow nag boo joŋee moo waral nag ñu naan see amee lu ko jigéen ñi toppee fekk maa ngi feem yoo xam ne ku ko ñam dama waaye feemu teraanga yi ma xoolal nga bàyyi ko mu toog bul concentré ci xarit yi par 10 minutes nga cabaxal benn mais yow noo tudd oh d'accord ça va man Cheikh kontaan naa ci gis la seen xarit bi ku baax la quoi off leen ñoom ñu ngi duulalante ci kaw table bi di message ante ñoom it neen ñu ngi lay kaa mel na ni xamoo lu xew jouer innocent su waa ji ñëwee di wax nga ne ko bon bëgg naa tànn mais madame mu ngi fi jox ko yëpp mu xool miinuñu restaurant duñ xam lekk bu neex su ko defee nga proposé ko na ko pourquoi pas nga jël bi loo wax waaw la oui ba baax na ay sa loo wax ñu jël ban tem ñu ne ganaar wala yàpp noo jigéen ñi Sénégal yi tamit kaa ngeen lekku restaurant dafa am yu ñu war a lekk restaurant soo defee nga indi jus yi bul indi jus bisaab ak orange miin neen ko dangay jaxase ay affaire yu doy waar jox leen su naanee tuuti nga yëngal na ko mosal bi est-ce que xam nga ne yow ni nga màccee kii bi daf ma neex xaaral ma màcc
su dee cagala fa nga koy xamee da ngay dégg ay yow defaguma dara sax kooku kooba la kooku moom booy pare yóbbul kër ga nag bu dee la rayal càttal jaas yi mais bu dee innocent da ngay dégg bàyyil yooyu waaye bul wax loolu. maanaam ci table bi nga war a testé yow ki nga am ni ban saar la palpe ko ba mu mat après xoola su la wóoree ne kooba la xawal a jege sa sees tuuti jël sa loxo bi dugal ci diggante tànk yi ci biir jipp bi nuyoo tuuti bu écarté xool la rek bëgg na kooku booy pare rek bàyyi ko mu ñibbeeg xarit yi nga langal ko waxtaan bu neex ci guddi gi géntuloo ko àdduna yëpp nag bu subaa invité ko ci appartement ba mooy sawar a ñëw ak jàmm te balaa ñëw mi ngi tooy abul fàtte ne jënd nga iPhone yóbbu nga restaurant xaritam bi apprécié neen la luy problème lan foofu da ngeen di mën a waxtaan bu ngeen duggee appartement bi waxtaan dëgg langage boo làkk da koy dégg jàmm rek ngeen di am nii la soo ko buggee moom nag boo defee la nga war a def ba pare normal comme góor tigi déposé ko ba seen bunti kër bu ñibbi nga jàpp ci bul dem waaye yow tamit gis nga jigéen après rapport da nga ko war a rassurer pour bu mu rëccu lu tax mu jox la boppam bu ko rëccu rek àq bajo dal la mais da nga koy rassurer soo demee woowaat ko rassurer waat ko bu xëyee woo ko yóbbul ko ay croissant geste yu ndaw yooyu dafa neex mu yëg boppam nga ne ko pourtant xam nga ne démb na ma la waroon a ngéega naay la man xale laa jotaan da ngay dégg ay yow bul wax loolu te mu commencé na bu dee dul kat da ngay dégg rek mu këf wax ji man damay gaaw a tëju ça fait longtemps defuma rapport fekk ci semaine bi yaa doon ñeenti góoram mais xam nga rek jigéen ñi muumin leen foog nga jox leen confiance foog nga jox leen confiance quoi assurer leen wan leen ne yéen a dàq yéen a man musuma daj lii nga ne ñu foog ne ñoo fi mën fekk yow da nga koy bàyyi sax mais xam nga après nga tegal ko da ngay tukki fi ngay dem du am réseau yooyu yëpp nga koy tegal ba mu gëm loolu nga mayaat ko xaalis bu la déggaatul maanaam dina ko mën a muñ mais xaalis bi lay namm su boobaa nag ngeen def ko gagnant gagnant soo ko nammee rek na ko ñëwal kër ga mu jaar xam nga nuyu la ziar la nga jox ko benn 100 000 du ko bañ. àdduna mu benn solo su boobaa nag ngeen dégg tonton càmmeñ fii papa doom yu bari tëddante ne su ma càmmeñ la bu bari tëddante ne wala da ngeen ndomante woon mënta nekk àdduna dama benn solo. te moom damaa jàmm jigéen ñi te moom ci góor ñi laa far te moom ambassadeur góor ñi laa allez góor ñi yéen fi ne su ngeen ma gëmee ba di ma tàccu fii yéen góor ñi bu subaa rek ma jàmm leen man jigéen ñi rek lay topp uyul basee du naan 100 000 bëri na yow moom amoo xamoo axi bajo mu naan 100 000 bëri na